كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والمغفرة. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di sant borom bi subhanahu wa ta'ala di ko ñaan njub ak njéggal. baaxewaat nañu ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala ñu àndoon ci ak suratul hajj ñu taxawoon suñu tafsir ci aaya juróom ñuy tàmbalee ci aaya juróom benn fi borom bi subhanahu wa ta'ala di waxee ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim zalika bi anna allaha huwal haqq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna allaha yab'athu man fil qubur. kon suñu bind tey borom bi subhanahu wa ta'ala di ci leeral ab kattanam ak man-manam te lu bari ci doomu aadama yi gëmuñu ko. kon ñu ngi tëjee woon ne borom bi subhanahu wa ta'ala ci tegtal yu muy wone ne mën naa dundal gannaaw nit ñi gëmuñ ko boog mooy taw bi. su taw wàccee ni suuf di tooyee ni suuf di funkee ni gàncax yi di saxee ak bu demee ab diir nañuy gooyee dal di wow dem seen yoon mel ni dara nekkatu fa. mu ne loolu borom xel bu ne bu ko seetee war na koo yëgal ne yàlla bu ne mën na dekkal naam mën na ko. kon ci kàttan boobu lañu borom bi waxee ne zalika ndaxte loolu misaal yooyu ma leen wax ngeen teg ci bët mu nekk lu leer te yàlla man ko di ko def won leen ko loolu moo leen war a yóbbeene bi anna allaha huwa alhaq. moo leen yóbbeene yàllaay dëgg. lépp lu dul yàlla rek mu ne dañuy wax rek mais yàllaay dëgg. ki nga xam ne moo fi ne du fi jóge te du tële du ñàkk programme bi mu tëral mu ne boobooy dëgg ndaxte gannaaw moom mooy dëgg mu tëral ne ñu lii mooy dëgg kon mu ne loolu rek mooy dëgg. kon safaan ba rek mooy réer. kon borom bi ne loolu ma leen wax war na leen yóbbee ngeen yëg ne yàllaay dëgg. dëgg boobu nag mu ne wa annahu naka moom dong nag yuhyil mawta moo mun a dekkal ku dee. mu ne moom dong la amul keneen ku mu bokk ak moom. waaye bu ñu demee ci alquran wax nañu ne Isa bnu Maryama yuhyil mawta mais lam la ci teg ci sama ndigal maa ko ne waxal jogal rek mu dal di jóg. mooy wax ne Isa waxal néew boobu na jóg mu ne ko jógal rek néew bi na ñokket. kon Isa dañ koo digal na wax. amma la nga xam ne nag moo delloo si ruuxu ba yëkkati ko hada huwa Allah. kon jullit bi ci anam boobu lay dal di jàpp te wéyal ndigal. kon li mu wax fii moom dong mooy dekkal ku dee looloo am. yeneen exemple yum ñu won it moom mooy ka dekkal. mu ne xam ngeen li tax man dong may dekkal ñu ne déedéet wa annahu ala kulli shay'in qadir. loolu moom mooy rek ñu ne man na lu ne
bu ñu nee lu ne ñun li ñu xam moo tax ñuy wax waaye li ñu réeree moo ëpp kon ñun li ñu xam ci xam-xamuk doomu aadama jàppal ne amul lu të yàlla yàlla moom mën na lépp bu dee am na ko bu dee kàttan yore na ko bu dee sañ na ko moom yépp a daje ci moom daa am doole sañ moo tax mu ne moom mën na lu ne léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala def dara yow doo ko rafetlu bu doon yow xëj na nga tànnee defee ko neneen waaye moom mën na ko ñëw ci kër ka doon liggéey ñu yaakaar ko mu yóbbu ko da ngay jàpp ne lii de bu doon man du nii lay doxalee waaye moom de ko man sañ ko li xew Centre Afrique da ngay yaakaar ne borom bi gisu ko borom gis na ko yëg na ko waaye bu doon yow nag du noonu lay demee yow tey buñ la laajoon rek naka la mbir mi di demee ni muy demee nii tey yow li nekk ci sa xol du demee noonu safaan ba lay demee moo ndax day borom bee la ëpp yërmande fuuf waaye hunaaka li hikmatin yaalamuha Allah daa am rek benn xereñ boo xam ne mu nga ca yàllaa ko xam-xam boobu mu wéetee nag ci ngay nangoo nattu mu nekkal la ab yiw mu nekkal la ak jàmm mu mun a woyof kon borom bi ne man na lu ne ala kulli shay'in qadir la nga xam yow ak la nga réeree mu ne la ngeen weddi nag am na de wa anna saata aatiya mu ne bés penc boobu ñuy wax mu ne waaw mu ne mu ngi ñëw de yonent bi ne bu istu wa saa kaatayni mu ne man dañ maa yónni ak bés penc nii la ñu mel Jibril alayhi salaam ñëw di jàngal saxaaba yi ci hadis boobu ñuy tudde hadisu Jibril mu ne ko axbirni ani saa parce que yitteel na ñi gëm yitteel na leen ñi gëmul weddi nañ ko moom mu ñëw nag di jàngale ngir ñi nga xam ne gëm nañu yitteel na leen ñu am ci position bu leer mu ne ko axbirni ani saa waxal ma kan mooy bés penc mu ne lan mal mas'ulu anha bi a'lama mu ne ki ñu laaj day tanewul ki ko laaj ci mata saa bés penc kañ la tanewuma la ci de Jibril xam na ne tanewu ko ci di mu ne ko kon nag axbirni an amaratiha kon nag waxal ma boog lu may gis ma jàpp ne bés penc jege si na mu ne ko wa antara lan naam hadis bi antara hufatan uratan ana ahlul hadis boobu ci la hufatan uratan yatatawaluna fil bunyan hufatan uratan ri'a asha yatatawaluna fil bunyan boroom xam-xam yu firee nañ loolu lu bari benn mu ne nit jur sangam ñu bari niñ ko firee mooy aduna day dem doom day jaaxaan yaay ja di ko liggéeyal ñu bari noonu lañ ko firee xam naa ne ku yar ay weyam pentiir ko yaay boobu xaaree mu fóotal la boo moytu da nga am problème de kon bu dee loolu amaara bi ñëw na ñeneen ñu ne déedéet jihaad mooy bari jullit yi dëgër li ñuy jàpp ci ay jaam bari ñu koy jaayante di ko jaayante ba nit jëndaat yaayam walla jënd koo xam ne yaay la ci moom te du ko xam bu dee loolu ñëwagut ndax al'an nahnu fi daaf kon bu dee loolu moom ñëwagut kon loolu dig la boo xam ne dig nañu ko bu dee loolu ñëwagut bu dee bale nag ñëw na jàkkaarloo nañ ak moom xale yi léegi nangootuñu dara rawatina xale yi nga xam ne ñu ngi ci école française doo bale doo fóot doo togg doo def dara boo waxee rek yaa ngi yore kaye damay jàng te daa iman examen bu am rek yaa ngi génnee lan
passable yaa xi kon loolu dañ ko war a seetaat liggéeyoo ca kër ga amuloo note bu baax kon looy def kon bu dee loolu moom ñëw na mandargay bés penc kon ñëw na ñaareel bi mu ne nga gis ña nga xam ne dañu ñàkkoon bi amul lu ñu sol du yére du dàll ñu ngi fale ci biir àll bi di sàmm ay gàtt mu ne tey boo ñëwee ku nekk ci ñoom di gën a sama étage moo ëpp sa bos bu dee loolu itam ñëwul ñëw na kon mu ne loolu bés boo ko gisee ñoo xam ne ci jamono dañu ñàkkoon duñu sol yére amuñu dàll dañuy sàmm tey ñu ngi toog nekk lan am ay étage mu ne loolu boo ko gisee xamal ne hazi min alamati as-saa kon yooyu la joxoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alamatu saa as-sughra mooy yi nga xam ne yu ndaw la yooyu nag tënkuñ ko mun naa nekk milan allahu alam ndaxte mu ne bu istuwa saa ka haatay ni yónni nañ ma ak bés penc booba lii rek moo des bés penc am ñaata la ñu toll léegi ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi léegi du 1435 te mu ne nii kon loolu mun naa doon ay at yu baree bari ngay gis mandarga yooyu borom xel di ci rectifier boppam kon ñaata génération ñoo ci rectifier seen bopp fukki génération ak lan fukki génération ak ñeent téeméeri at yu ne kon loolu moom jàll na mu des alaamaatu saa al kubra yooyu nag ñu ne day toftale yooyu moom bu commencé rek day toftale bokk na ci xuruju dabba xuruju ree xuruju naar alxasaf masihu dajjal tuluu samsi min maghribiha yaajuuja wa maajuuj wal mahdi muy juróom-ñeent yooyu bii bu ñëwee rek beneen bi da ciy topp ban mooy tàmbale allahu alam kon yooyu yépp ñu defal ko ay mandarga woon la ne bés bii borom bi subhanahu wa taala di wax bés buy ñëw la waajal nga ko dina ñëw waajaloo ko dina ñëw ñu ne lu tax ñu ne jege na te ay junni at ñëwuñu ndaxte kullu aatin qarib lépp loo xam ne mu ngi ñëw dafa jege waaye borom bi ñun dañu jàpp ne ñëwagul waaye borom bi mu ne man gis naa ne jege na parce que temps du jeexantal ci borom bi subhanahu wa taala mu ne lan moom borom bi subhanahu wa taala wa naraahu mu ne ñoom gis nañu ne bés penc ñëwagul te kenn koo këppaloon tey boo ko laajee def la yow man deewaguma gis nga bu ñu la nee bés penc waaye bàyyi loolu ñëwagul mu ne doomu aadama nii lañ ko mooñaalee yarawnahu ba'idan waaye yàlla moom mu ne wa naraahu qariban mu ne man dama gis ne day jege parce que muy ñëw te temps du jeexantal ci borom bi subhanahu wa taala kon li ñu bëgg ñu gëm fii mooy wa anna saata aatiyatun mu joxe ko ci lan ci uslubul xabar moo tax mu indi lan al mubtada'u wal xabar mu def ko taakid ndaxte anna taakid la anna saata kon saa muy ismu anna aatiyatun kon xabaru anna alxabar mu akkad kon xabar bi dañ ko feddli kon nii la ko borom bi subhanahu wa taala joxoñee mu won la ne nag loolu moom day ñëw laa mahaalata gannaaw noonu la mel nag te allahu huwa alxaqu kon kullu muminin laa rayba fiha parce que yéeféer bi moom fii rayb yéeféer bi moom jàppoon nañ ne bés penc dañuy wax rek waaye du ñëw ci anam yu baree bari benn wa maa yuhlikuna illa dahar ñaar hayhaata lima tuadun ñett fu ñu toll naan mata saa ñu xaxataay kon loolu la muy wone yépp mooy yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ngay wax du ñëw bés penc amul da ngay nekk ci àdduna bi rek ba sa temps jeex nga dem sa yoon mais leneen amul ñi fas loolu akañoo bari ndaxte képp ku gëmul yàlla rek façon ne bés penc day am te ñi gëm yàlla ñaar lañu gëm yàlla bi ñu reconnaître
ak gëm yàlla bi ñu rejeté. gëm yàlla bi ñu reconnaître mooy almuslimun alladina amanu kulla rusul. gëm yàlla bi ñu rejeté mooy alyahud wa nasara, parce que noonu gëm nañu benn parti weddi beneen bi, waaye ñii ñépp nag bokk nañu gëm ne bés penc day ñëw. ñi ko weddi complètement mooy alkuffaarul xullas, mooy yéeféer yi ak mushrikuuna yi, ñoom ñoo jàpp ne bés penc moom manta ne. ñooñu la ñuy tuddee ad-dahriyuun wa maa yuhlikuna illa ad-dahr. mu ne da ngeen di wax rek mais nature bi rek a fi ne, leneen lu dul nature nekku fi. nature bi rek moo ñuy lekk jeexal ñu ne nit ki dee na mu dem, mais nature bi rek la, mais leneen lu dul loolu amul kenn kuy dekkalaat kuy defaat nangam ak nangam. kon borom bi subhanahu wa taala mu ne nag sikki sàkka amul ci ne bés penc day ñëw. ndax amul sikki sàkka? am na. ci kan la am sikki sàkka? ki gëmul. kon borom bi ku muy waxe? ki gëm. laa rayba fiiha, mu ne sikki sàkka amu ci. mu ne lu tax ñi am sikki sàkka nag te borom bi ne sikki sàkka amu ci, mu ne seen sikki sàkka boobu amul sabab. xam nga sikki sàkka daa war a am sabab, ni sharia di waxee ne fiiraange sharia la, mais bi amul sabab du sharia, kooku ñaaw njort la. fiiraange sharia la, ku ne dangaa war a fiir, waaye nag na am sabab. bi amul sabab mu ne loolu ñaaw njort la, suu uzan. kon noonu la fii tam mel. kon bés penc kenn waru ci woon a am sikki sàkk, ndaxte kenn weerantewul ne daa juddu, te kenn weerantewul ne dina dee. kon am na ku la sàkk indi la fii, am na ku la rey yóbbu la. kon li xel nangu, kooku bu la nee dama lay dekkal, da nga war a gëm ne def lay dekkal. waaye nag bu dee jafe-jafe baa ngi ne jàppoo ne kooku la amal, kon yow la sa xel baaxul. waaye li borom bi subhanahu wa taala wax du toxu. laa rayba fiiha mooy sikki sàkka waru cee am bu dee ñépp a tax wax ji jóg. laa rayba fiiha mooy almu'min laa yuribu fii, mooy ki gëm yàlla moom amul sikki sàkka ci bés penc ne day ñëw. moo tax léeg-léeg waaye def la dara nga ne kii jàppul na bés penc dina ñëw, wala kii jàppul na dina dee. ki la wax ne kii jàppul na dina dee moom gëm na ne kooku bu dee day dekki, ñu laaj ko mu tiit, kon du wax lii du def lii. kon borom bi subhanahu wa taala mu ne sikki sàkka moom amu ci. bu ci amee it ki ko am la xelam jàdd yoon, waaye waruloon a am, waaye teewul borom bi feddili na ko. wa anna allaha yabathu man fil qubur, mu ne na la wóor ne ku dugg bàmmeel yàlla dekkal la. ku duggul bàmmeel nag, parce que fii borom bi subhanahu wa taala day wax ne alxalaba, li not la borom bi tudd, waaye ki dem bàmmeel ak ki demul bàmmeel moo ci yem. waaye li not ci doomu aadama bu deewee dañ koy sul. borom bi ne la këpp ku ñu sul dinaa la dekkal. loolu nag dàqul ne ku ñu sulul duñ ko dekkal la. moom li gën a bëri ci doomu aadama xam ko, jàpp ne kii moom warta mun a dekki parce que dee na, dugal nañ ko ci suuf, nekkaat na suuf. te loolu la yéeféer yi doon layee. borom bi ne dinaa la dekkal. nañu dellu si waat ci aaya bi seet borom bi subhanahu wa taala ni mu waajalee aaya bii ngir la muy wax dafa yitteel aaya bi rek ni mu ko waajalee. benn, borom bi subhanahu wa taala jox na la, waajalal na la sa xel ba nga mun koo dégg. mu ne la taw bi bu tawee ni suuf si di tooyaatee nekk lu dund ba boo waxee moom mu wuyu la. te avant loolu boobu loolu amul. suuf si dimension bi mu amoon mu yokku mel ni dafa funki. mu ne yow béykat bi xam nga loolu gis nga ko, nga ne waaw. mu ne looloo tax nag nga war a yëg ne yàllaay dëgg. kon benn pour dëgëral anam boobu gannaaw bam la waajalalee ba sa xel man koo dégg. mu ne waaw, mu ne yàllaay dëgg. d'accord nga ne yàllaay dëgg, nga ne waaw kon lu mu wax dëgg la. kon benn ci ndëgër lay boobu mu indiwaat wa annahu, kooku nag nga xam ne mooy dëgg te moo la defal exemple bale, mu ne la waaw, mu ne la yuhyil mawta. kon loolu yóbbaale na ku ñu sul ak ku ñu sulul. mu ne moom dina dekkal ku dee. mu ne loolu de yow rëy na ci yow, nga ne wallahi rëy na.
mu ne wa annahu ala kulli shay'in qadir moom dafa man lu ne kon wala tur rëy ci yow lu ne loolu dee dekki ca la mais du yow rek la jëloon sa xel ne lii problème la junjoon nañ suñu dars bi ci qissatu man Uzayr junjoon nañ ci kan Ibrahim yii yépp junjoon nañ ko kon dee dekki problème la woon ci yéeféer yi waaye jullit bi moom itam ñaan ne nañ ko ci woon dara pour xelam dëgër mooy Ibrahima alayhi salaam ki nga xam ne dañ koy tuddee abul anbiya kon borom bi ne la dina dundal képp koo xam ne faatu na mu soog a ñëw nag ci tur bi ci boppam mu dëgëralee ko anna mu indee ko ci al jumla al ismiya al jumla al ismiya boo xam ne dañ ciy déggee xabaar dañ lay waxal dara ñu ne la assaa mooy bés pénc nga ne waaw bés pénc yaa ngi xaar mu ne la aatiya mun la day ñëw kon xabaaree na la dara avant mu lay xabaaree nag mu ne danaa ko dëgëral mu ne wa anna saata aatiya anna bi day dëgëral mubtada ak xabar bi ñëw moom ci boppam day dëgëral mu ne la nag li nga foog amul laa rayba fiiha mu ne ah warul am sikki sakka de kon loolu itam day dëgëral mu fedd li lépp nag wa anna allaha yab'athu man fil qubur mu ne na nga gëm ne nag yàlla dina dekkal képp ku dugg bàmmeel juróom benni ndëgër laay ci ñaari aaya yi ci ne dee dekki am na kon kenn sikki sàkkawu ci lu dul ki nga xam ne kaafir la wala ki nga xam ne faasiq la mooy ki nga xam ne daa génn topp kon niñ ko waxee laa rayba mooy laa shakka am na shakk parce que yéeféer yi sikk nañ am na shakk ci ñoom kon loolu moo tax ñu ne bu dee aaya bi daa matale lépp jullit ak yéeféer maanaa mooy sikk bi ngeen jàpp ne sikk la du sikk mais seen xol yi ñoo sikk seen xel yi ñoo dëng bokk na ci liy wone seen xel yi ñoo dëng dañu woowoon yàlla ñu ne lii nga wàccee quraan bii yonent bii nga yónni bu dee dëgg la tawal doj ci ñun ku yore xel dina wax loolu waaw kon hakada uquluhum kon xel yi ci seen bopp ñoo yàqu lan lañ waroon a wax bu dee dëgg gindi ñu gëm ko loolu mooy xel bi baax waaye bu dee dëgg tawal doj mais bu ñu tawee doj ku koy yëg xalaas léeg-léeg ngay wax ak benn doomu mu ne waaye li ngay wax bu dee loolu mooy dëgg naa dugg safara waaw moom bu duggee safara ku koy yëg moom wala yow li ngay wax bu dee dëgg kon yàlla na ma yàlla baaxee ma gëm ko haza huwa al aql xel bu jaar yoon mooy loolu mais xel bu jàddee yoon rek daa iman réponse am bu ñëwee rek day won ne jàdd na yoon yàlla nañu yàlla musal jàdd yoon kon borom bi subhanahu wa taala bu dee nag julli di lay waxe laa rayba fii kon amul sikki sakka amul kenn ku gëm yàlla kuy sikki sakka ne bés penc day am wala du am mukk ñépp jàpp nañ ne bés penc day am te dañ koy waajal kon yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala baaxee mu dab ñu ci li borom bi gërëm kon borom bi fii wone na ne dina dekkal képp ku faatu dekki boobu nag lam ca namm mooy li sawaabi awil iqaab mooy mu am tiyaabo wala mu am mbugal tiyaabo bi nag fii lañ koy liggéeyee tiyaabo bi moom fii la fi dunya lañ koy dal di def kon ñuy ñaan borom bi yàlla nañu jubal borom bi nag di ñu détaayel li mu sàkk te moo ko gën a xam benn mu ne ñu wa min annaas man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir wa min annaas mu ne am na ci nit ñi man koo xam ne yujaadilu fi llah dina weerante ci yàlla mooy yatakallamu fi shar'illah day wax ci lan ci tëralinu yàlla mbaa ci melokaanu yàlla mbaa ci kattanu yàlla mbaa ci coobare yàlla
mu ne dina ci wax bi gayri ilmi mu ne fekk li muy wax xamu ci dara la ci xamu. léeg-léeg boo dégloo rajo yi wala nga xool télé yi subhanallah bu fekkee yàlla la dénk na la tuuti rek ci fiq dangay dal di tiit nu doomu aadama ñemee lii. misaal bu ne danga koy dégg, misaal bu ne ku gaynde dàqe nooy jullee ajib, ku gaynde dàqe kay daw be raw rek lañ ci gis waaye nooy jullee ajib, wala nooy waxee imam gaynde ñëw na. yaa axi loolu ku ne xam ne lii fola la haza laib haza laib. kon am na anam yoo xam ne nit ki day war a seet mbir mi naka la nit di bàyyi ci xel. loolu boo ci bàyyee xel rek da nga xam lan mooy sharia ak lan mooy caaxaan. ndaxte mbir bu amee moom subhanallah moo tax borom bi ne ci nit ñi am na ñoo xam ne dañuy weerante ci yàlla. bu ñu nee ci yàlla benn fii shariatillah wala fii asmaillahi wa sifaati. ñaata melo la ñu jox yàlla ndax yàlla moo la wax ne melo yooyu la yore. ñaata tur la ñu wuutal yàlla ndax yàlla moo leen wax ne noonu la ñu tudd. mais yàlla ni mu tudd ak ni mu mel wax na ko mu leer. yàlla ne la allah la tudd arrahman arrahim alghafuur mais am na yenn tur yoo xam ne da nga koy dégg ñu ne turu yàlla la. bal du ñu yem ci turu yàlla la waaye dañ lay wax ne ismullahi al azam, turu yàlla bi gën a màgg. yaa axi kan moo la ko foo ko jëlee noo ko xamee hal ittalaata ala al gayb ndax dangaa dem al gayb. kon yàlla lépp lu muy wax boo xoolee nit ñi boo dégloo nit ñi nga gis ko. da nga gis kuy wax fekk xamul dara. kon loolu benn jafe-jafe la. mu ne bi gayri ilmin tegu ko ci xam-xam mais nekkul xam-xam dong wala hudan. mu ne moom ci boppam boo ko seetee sax nekkul ci njub. comportement am seet ko rek mu ne moom sax nekkul ci njub. mu ne du njub rek wala kitaabin munir. mu ne fa muy jëlee wax yooyu mu wax nekkul téere bu leer de téere bu lëndëm la. moo tax bu waxee mu ne man li may wax boo ko wutee ci téere yi doo ko fa fekk. sahi noo ko fay fekkee yàlla jiitu na ko ci. mu ne wala kitaabin munir. mu ne fam koy jëlee mu ne waaw mu ne du téere bu leer mais am na téere bu mu ko jëlee waaye téere bu lan la bu lëndëm. ndaxte yàlla mu ne jëlewu ko ci téere bu leer de ci téere bu lëndëm la ko jëlee. njabarkat yi léegi dem nañ ba dugal ci yonent yi asmaul anbiya ñu rëdd def nangam nangam nga téléphoné mu ne man de Ibrahima laa fi gis. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ibrahima fi sihr abul anbiya mandaari bii nga xam ne xamul dara muy dem ci njabarkat nga bugg a wax ne moom yoonu Ibrahima la jaar kon na dem toj xërëm yi. bu dee yoonu Ibrahima la jaar na doon toj xërëm yi na dem toj bàmmeel yi ñu tabax parce que Ibrahima loolu moo doon position. kon jaarul yoonu Ibrahima de yoonu Iblis la jaar. kon borom bi xoolal aaya bii rek li mu tënk te xoolal résumé bi borom bi subhanahu wa taala def. wa minan naas am na ci nit ñi jeex na mais borom bi mënoon naa wax ne diw la. borom bi naan ne diw ci la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ ko diw mu wax ko kan. Huzayfa mu ne ko gis nga diw ak diw ñii dañuy mbubboo islam fi ñii gëmuñu de mais rasul mënoon naa wax ne diw la. Huzayfa mënoon naa wax diw la mais ba mu soobee yàlla am na kenn ku dee yàlla ne ci ñoom la. mooy kan Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ba mu deewee yàlla ne na ci ñoom la de kii ci gaa yi la. yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul taxawati kenn ci ñii ku faatu ñaanal nga ko nag waaye sa ñaan bi boo julli woon juróom-ñaar fukki yoon it maa bañ kii kay naaru jahannama rek. moo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na de mbubbam ba mu doon sol en tout cas moom lañ ko sàngee de pour dugal ko ci bàmmeel. yonent bi ñëw na taxaw de te Umar mu waxoon na yonent bi kii nga dem ci dëjëm na ko waaw damay dem de. kii xamoo kii xanaa waaw damay dem
doomam bi ñëw taxaw mu jël mbubbam jox ko ñu waajal ko ba pare yàlla wàccee aaya bi ne gannaaw tey ñii kenn ku nekk wax naa la leen yow Muhammad xam nga leen mu ne kon kenn ci ñoom bu mu deewati nga taxaw fa te boo leen ñaanaloon juróom-ñaar fukki yoon it du ma nangu man yàlla kon kooku moo neexoon yàlla mu dénoncé ko mais am na ñeneen ñu mu noppi am na ñeneen ñoo xam ne ñu nga foon mu noppi ci yonent bi noppi ci yàlla noppi ci Huzayfa noppi ci ñu dund ba faatu kon loolu lam ñuy jàngal mooy ñun nañu wax zahir amal baatin fa hada lillah waaye yàlla wax nañu nag wa min annaasi am na ci nit ñi man koo xam ne day wax ci yàlla lu mu xamut bi gayri ilm kon nag mu ngi waxtaan bi maza bi fawda parce que mu ne la muy wax moom xam-xamewul moom loolu moom du xam-xam abadan dégg naa kenn ci ñoom ne bu nit ñi dekkee jabaru firawna mooy nekkaat jabaru yonent bi ci aljanna inna lillahi man qaala laka hada anam boobu foo ko jëlee ku la ko wax ajib lu tee nga yem fi yàlla yem rek ne soxna sa mu jéggal na ko def na nangam ak nangam te mu teg ci li gën a doy waar de mu ne firawna mosul sëy ak moom te yàlla lan la ko tuddee jabaru firawna yàlla de loolu la wax jabaru firawna mu ne firawna mosul sëy ak moom guddi bu doon jot firawna am na mbaam moomu la ñuy soppi jëmmu ndaw si ajib yaa axi ajib yaa axi est ce que loolu xam-xam la yaa axi hada bi xayri ilm yow li ngay wax c'est foo koy argumenté yow dangaa fekke woon ñuy soppi mbaam wala lan yàlla waxu la ko yonent bi waxu la ko yow ngay wax anam yu mel noonu lii la yàlla wax bi xayri ilm mu ne li ngay wax xam-xamewul te yow nekkoo ci njub boo nekkoon ci njub aqallu sey kay nga respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa axi bu ko wutal soxna bàyyi rek yàlla bu ko dugalee aljana jox ko hóorul iin yow loolu la engagé yow waxuñ la nga wutal yonent bi soxna kenn waxu la ko kon loolu laysa hudan laysa hudan firawna kàccoor la nangam ak nangam waaye kan moo la wax ne mbaam la doon sëyal man xala la kazalik mu ne nag lii ngay wax prouvé ko amul ci téere yu leer yi de xam naa ne de amul ci Qur'an moom ndax mu ngi ci sahih Bukhari sahih Muslim sunan Abi Dawud kon fan la ne ci téere yu lëndëm yi al israiliyat yoo xam ne dangay toog rek wax lu la neex toog rek ne man damay wax lu ma neex loolu dong la waaye bu dul loolu doo ko fekk ci téere yu leer yi de mukk abadan moo tax yàlla dàq ko ci loolu mu ne wala kitaabin munir kitaab mooy téere li ñu jublu ci téere yooyu mooy téere yi tënk sharia munir bu leer leerul de dafa lëndëm parce que amul argument yu leer yàlla ne na yonent bi ne na doo ci fekk wax yooyu abadan borom bi subhanahu wa taala mu ne waaye kooku nag saani it fi ñu ne am na ñu jàpp ne kooku mooy Abu Jahlin am na ñu jàpp ne ñun mooy Nadr ibn al-Haris ñu ne ki ñu jublu fii di junju ay waxam imma muy Nadr ibn al-Haris imma muy Abu Jahlin te ñoom ñëpp dee nañ ci kéeféer ñoom ñëpp dee nañ ci kéeféer saaniya it fihi mooy wallawa unuqahu mooy dëngal na ak baatam saaniya it fihi mooy dëngal na baatam loolu arab da koy waxee noonu kinaayatan an iraad anil xaq dañ koy dàkkentalee ki bañ dëgg ki bañ dëgg ñun bu dee ñun poli ñu ne bu nuuy nii ñu wax rek nga ne nii rek xaw ma olof yi nag nu ñuy kiyee noonu waaw léeg-léeg ñu wax ko de yaa ngi dënglu noonu rek bañ maa faale hada wa saaniya it fii mu ne moom daa dëngal loosam rek ndaxte saani it mooy li tàmbalee ci ndong bi wàcc bi ci ndigg li nu mu def baat rek ak la muy dégg noonu la borom bi subhanahu wa taala dàkkalante lii saaniya it fii mu ne dëngal na baatam xam ngeen li tax mu dëngal baatam ñu ne déedéet mu ne liyu dilla an sabilillah ngir mu réeral nit ñi ci yoonu yàlla bi
Abu Jahl moo lor bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan kan la ci bàyyi tax yi Abu Talib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lenn laa la laaj kalima uhaajika biha indallah bàyyi sama papa benn baat dong laa bëgg ci yow wax ko rek ma la yàlla ci kanam borom bi subhanahu wa taala baat boobu mooy lan la ilaha illa allah Abu Jahli ne ko atas ba an diini abaik mu ne waa yow nag da ngaa bëgg a génn ci sa aada papa yi ñu ne axir ma qaal annahu ala diini Abdil Muttalib axir ma qaal ñu ne li mu mujj a wax mu ne man daal maa ngi ci li mag ñi nekkoon mu faatu idan maata alal kufri kon la mu faatoo mooy lan mooy kéeféer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul fa posé nañ ko question waaye yow yonent nga sa baay tex bi aar na la sàmm la def na nangam ak nangam ndax yow itam nag sa ramm dina ko jëriñ mu ne waaw dina ko jëriñ mu ne xam nga luñ koy jëriñ mu ne déedéet mu ne moom yuxraj ila dahdah min an naar ci beneen riwaaya ala jamratayni yuqafu alayhima mu ne dinañ ko génnee moom ci biir safara teg ko ci cetuk safara bi beneen riwaaya mu ne dañ koy génnee rek ñaari xal ci safara teg leen mu joggi ci ñaari xal yooyu yuur gi di bax mbugal la wala du mbugal mu ne mooy mbugal aysar mu ne mbugal bi gën a woyof gën a yomb bés penc mooy mbugalu kooku kon ram moom jëriñ na ko parce que wàññil na ko ak mbugal kooku lanam la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral la de gaa yi posé nañ ay question de mu dal di leeral kon kooku lu ko lor àndandoo bu bon moo tax mu ne liyu dilla an sabilillah ngir mu réeral nit ñi ci yoonu yàlla ñaata ci doomu aadama ñooy wax waxtaan boo xam ne dañuy réeral nit ñi ci yoonu yàlla wax la lu amut boo waxee lii jéggal nañ la boo defee lii jéggal nañ la boo ñëwee fii jéggal nañ la man qaala laka dalika xanaa yow yaa moom jéggal lu tere nga wax nit ñi li sharia wax nga noppalu ñeen fukki fan boo ñëwee jàkka takbiratul ihram raw la da ngay dugg aljanna du loolu la sharia wax mais yaa xi waxal loolu da nga bëgg a waxal nit ñi lu leen di yóbbu aljanna waxal leen loolu fa nga dëkk jàkka ja fa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñeen fukki fan yaa ngi teewee takbiratul ihram bu imam nga ànd ak moom ba ñeen fukki fan yi mat yadxulul janna parce que inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli di lay tere def lu bon ñeen fukk yooyu def nga ko mu nekk julli bu baax julli bu yàlla nangu lépp lu bonati boo ko bëggee sax doo ko mën a am abadan dootoo mun a nelew bu ñu noddee boo ko bëggee sax manoo ko nga dégg allahu akbar wéy di nelew am na koo xam ne bu ko bëggoon sax manu ko day jàllarbe ko ba mu yàgg rek la budda an yaqum innahu l iman parce que munoo ko dangay sonn dangay tayal def lu ne waaye allahu akbar hayya ala salaa sa xol dootul nangu sa cër dootul nangu abadan moo tax sahabatul kiram kenn de doon feebar yuhaada bayna snayni hatta yuqaama fi saf ñaar kii nekk côté bi kii nekk ci côté bi ñuy ànd ak moom ba ñu dugal ko ci sàppe bi mu sukkandiku ci gaa yi taxaw kullu haza xawfan min an nifaq ragal rek bu ñu bokk ci naafeq ndaxte an naafeq laa yahduru salaa naafeq laa yahduru salaatal jamaa manu ko in hadara aydan laa yahduru bi iman abadan su demee ba jéem ko it du ànd ak iman ngistal rek wala yeneen affaire kon yàlla nañu ko borom bi musal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na de kon gis nañ Abu Jahlin musiba bi mu yóbbee bàyyi texub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yóbbee ko safara ndaxte borom bi loolu la waxoon de mu ne ñooñu dañuy woote jëme safara iman day woote jëme aljanna kon nag il faut nga tànn yoon wi nga xam ne ci yoon woowu ngay jaar yàlla nañu yàlla jaarloo yoonu aljanna borom bi ne lahu ka muy wax kii wax lu ko lu leerul te ñu ne imma mu nekk Nadr ibnul Haris wa imma mu nekk Abu Jahlin ndax ñoom ñaar dong la
kullu man faala bi fi'lihima képp koo xam ne jëf nga seeni jëf ndaxte mufassiruna yi ñu ne sababu nuzul ci boppam nekkul bi xusuusi sabab mais bi lan la bi umumi lafz tombee la waaye waxuñ ne gaa yi taxawoon ci waxu jooju ñooñu dong la déedéet képp ku def la ñu defoon rek wax bi yóbbaale na la kon képp kuy wax ci sharia lu la leerul wax ji yóbbaale na la képp kuy wax ay nit ngir réeral leen génne leen ci njub wax bi yóbbaale na la borom bi na wax jooju ku mu yóbbaale nag lahu dina ko ñeel fi dunya ci aduna bi xizyun toroxtaane yàlla nañu ko yàlla musal wa nuziquhu yawma alqiyamati adab alxariq borom bi ne day doyadi ci aduna ba pare waaye nag wa nuziquhu ñu ñamal ko yawma alqiyamati bés penc adab alxariq mbugaluk lakk mu ne dañ ko koy ñamal bés penc abu jahlin doyadi ba mu doon daw am na ko ci aduna ndaxte ba ñu demee ba abu sufiyaan dal di mucc ab njëggam dajeeg ñoom mu ne leen nañ ñibbi lii man ngeen doon protéger li ma jëndi woon Saam indi naa ko nañu dem ñibbi abu jahl ne kenn du ñibbi dinañ dem ba Badr jigéen ñu tëggal ñu wëyal ñu ñu naan sàngara arab yi dégguñu ñu ne te déet nañu dem ñibbi njëgg mi la woon njëgg mi pare na bu leen dugg ci problème yooyu moom mu ne fokk moom mu ne daal gisul lu koy delloo lu dul dina taxaw Badr jigéen ñii wëyal ñu bokk na ca lañ doon wëñeel bu ngeen gañee fóon ñu buñ leen gañee teqale ko yéen nahnu banaatu taariqin wala bokk na ci seen wëy ñun ñii njegemaar yii ñu ngi leen di wëyal bu ngeen gañee rek fóon ñu waaye nag buñ leen gañee nag moom firaaqun bayni wa baynakum abu jahl nag fokk ñu dem dal di dem foofu ñu dal di dem foofu nag borom bi subhanahu wa taala ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag yow tànnoo ko ñoom tànnuñu ko jàkkaarloo ngeen su ngeen joxante woon rendez-vous dina am koo xam ne du ñëw iblis ne leen fii laa yem nag fa nakasa ala aqibay limaada inni ara ma la tarawna iblis ne leen pare naa de man fii laa yem lamma tara atil jamaan fii laa yem lu tax mu ne man maa ngi gis lu ngeen gisul yàlla ne man maa def loolu yéefar yi bu ñu séenee jullit yi gis ne lim bu tuuti la jullit yi bu ñu séenee yéefar yi gis ne lim bu tuuti la ñii mu def leen lu tuuti ci kanam ñii mu def leen ci kanam tuuti ñii ndaxte borom bi daa am lu mu bëgg ba ñu daal di jàppaloo nag am ñaari xale yu taxaw naan abu jahl rek lañ bugg a gis bañ ko gisee song ko dal di ko gaañ mais borom kattan la woon mu daanu ki gën a nooy ci sahaaba yi abdullahi ibnu mas'ud ñëw fekk mu ngi tëdd gaañ nañu ko mu walbati ko toog ci mbàq bi abu jahl xool ko mu ne hatta ruway alghanam waaye nag irtaata saaban mu ne sàmm si sax tey mu ngi war sama kaw mais toog nga fu jafee toog ilal aan ñu soog koo jekk kon borom bi doyadal na ko moom liñ ko doyadal yëpp ba léegi mu ngi xeeb Abdullah ibnu Mas'ud mu ne sàmm si ba ci sàmm si mu toog tey ci sama kaw waaye yow sax xam nga ne fi nga toog nga fu jafee toog mais yàlla doyadal na la toroxal na la danga waxoon ne nañ la tëggal nga naan sàngara ay jigéen wëyal la mais fii nga mujjee kon borom bi subhanahu wa taala li mu wax loolu lu leer la lahu ñeel na ko fi dunya ci aduna xizyun toroxtaane toroxul ci aduna torox na te jàppoon na ne lépp ci loxoom la lu ma amul lu ma waxul du am naka lañ ko doon tuddee abul hakam la ko yéeféer yi di tuddee mooy ku xereñ ki nga xam ne lu mu wax rek noona la nu ko yonent bi tuddee moom mooy wéy ba tey am na ko ñu xam ne fii dañ koy tuddee leader islam ne ko seytaan xoolal rek benn personnage bi la ay ñoñam ci yéeféer yi tuddee ko abul hakam
ndaxte jàpp nañ ne ay waxam dafa dëgër dafa leer dafa dëggu dafa mun a génne ay solution mais ba islam ñëwee lu mu ko tuddee Abu Jahlin ñu ne këpp ku réer yaay baayam xoolal benn personnage bi la de islam mu ne nii la ceddo ga mu ne nii la loolooy wéy ba ci jamono bi ñu toll nag loolooy wéy ba ci jamono bi ñu toll balaa ñuy wax nit xam na na fekk ñu xam sharia ñoo ne xam na waaye bu dee ceddo gaay wax ceddo ga kay ceddo la ñu xam ku gën a ñaw làmmeñ rek ku gën a mun a wax rek ku gën a mun a digaate loolu la ceddo xam waaye bu dee sharia yàlla bi nga xam ne daa tënku ci yàlla ne na yonent bi ne na bari na ku fi wax bu yonent bi ñëwoon Abu Jahl la koy tuddee parce que yaa ngi wax ne li tuddil la naas sa wax bi yépp mooy réeral doomu aadama rek waaye nekkul gindi doomu aadama ndaxte gindi doomu aadama mooy jëlee ko ci réer jëmee ko ci xam jëlee ko ci lëndëm jëmee ko ci leer jëlee ko ci caaxaan jëmee ko ci dëgg parce que alquran yépp loolu lay wax allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur loolu mooy sharia loolu mooy kitaabin munir téere bu leer naññ mais alladina kafaru awliyaahum taaxuut yuxrijunahum min annuuri ila zulumat ñooñooy ñan ida qila lahum aminu kama amana annas qalu anuminu kama amana sufaha yàlla ne ala innahum humu sufaha walakin allahu akbar boo leen waxee ne sahaaba yi lii la yonent bi lii la ñu ne waaw yow ñun pas-pas bu doyadi boobu jàpp nga ne dinañ ko fas yow loolu jàpp nga loolu man jàpp nga ne dinaa dagg sama yére yi yar sama sikkiñ xelaat nga ne man loolu dinaa ko def man attention la hasta kon yàlla li mu wax lu leer la de xëy na ñun ñoo jàpp ne nangam nangam parce que ñun suñ ngëm yépp dañ ko war a teg ci li jóge ci borom bi subhanahu wa taala te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu jàngal lépp loolu la ñu woon moo ñu wax ne waafu luha wa qassu sawaari bàyyi leen sikkiñ yi mais dagg leen naanu yi moo ñu wax ne yére nisfu saaq jëm suuf waaye bu mu romb doojoor xalaas nga yem ci loolu keneen toog di la saboté boo ko ne nii nga war a mel mu ne da ngaa yaakaar ne man damaa doyadi yàlla ne moo doyadi yëgul rek Umar ibnul Xattaab tëdd na nga xam ne dee moo ko jote moo des ci moom nit ñi ñëw di ko seet si benn xale di diri yéreem ñëw mu ne nii nañ ko woowal mu ñëw mu ne ko irfa sawbak ne ko yow sa yére bi yëkkati ko moo gën ci yow gën ci sa yére te fii firaasil mawti mu ngi nekk ci lal boo xam ne dee rek moo ko dese waaye nag man raa minkum allahu akbar kon ba léegi moom mu ngi des ci loolu mu ngi am stable des ci loolu di digle njekk di tere safaan ba kon borom bi subhanahu wa taala leeral na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na kon borom bi leeral na ne la mu waxoon ci gaa yii Abu Jahli moom jot na loolu kon gannaaw bu aduna bi jot na waaye bu àllaaxira bi moo des te bu àllaaxira bi mu ne wa nuziquhu dinañ ko ñamal yawmal qiyaamati bés pénc azabal hariq mooy mbugalu lakk safara yàlla nañu ko yàlla musal mu ngi mel ni ne yàlla loolu moom nu mu demee mu ne dhalika bima qaddamat yadaka wa anna allaha laysa bi dhallamin lil abid mu ne ko keroog yàlla dina ko poser question bi mu ne zalika lii safara si ma la dugal lu tax yàlla mu ne bima qaddamat yadak li nga jëf mu ne ndaxte yàlla du tooñ kenn ku nekk rek ak la mu jëf moo tax mu ne man wajada xayran falyahmadillah ku am yiw mu ne santal yàlla wa man wajada gayra zalika fala yalumanna illa nafsa mu ne ngelawaay nag boo amee safaan bul yedd kenn ku dul sa bopp yittelool sa bopp yeddal sa bopp diine yàlla bi lu tax jàngoo ko woon ba ñu lay nax kan moo la ko teree jàng kenn terewu la ko jàng possibilité yépp am na pour noo jàngee diine yàlla nga sàggan bañ a jàng diine yàlla topp njabarkat wala topp caaxaankat boo waxee nga ne gaa yi dañuy wax mais yaa fi jàngal
lii jàng la yàlla mu ngi lay waxal yaa ngi koy dégg boo fi jógee aaya bi nga xam ne lii lay firi lii la lii mooy maanaa bi jeex na loolu mooy jàng bi ñuy wax ñépp munuñ laxas dem yàlla sax mu ne la manta ne naka la ko tuddee falawla min kulli taifa limaza yanfurun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum laallahum yahzarun yàlla sax xam na ne ñépp munuñ jàngi mais mu ne lu tee nag am benn groupe boo xam ne moom day sant boppam wala ñeneen ñi ciy des dañ leen di jàppale mu ne groupe boobu li yatafaqahu fi diin ñu dem jàngi ba xam diine ji mais waxuñu jàngi toog de lan la wax bu ñu jàngee lan la wax yarji'u ila qawmi nañu dellu fa ñu jóge woon xupp leen jàngal leen ndax ñoom itam ñu ñëwaat ci yoon wi kon borom bi subhanahu wa taala xaaj na nit ñi borom bi moo ñu sàkk moo xam na ne ñépp mënuñu laxas jàngi manta ne kon day am ñu laxas jàngi am ñu des mais ñu des lan mooy seen warteef voilà muy déglu ña laxasoon parce que yow waroo wax xamoo looy wax mais ka laxasoon nga dal di ko déglu ndax yow déglu rek nga am ci moom ak lan boo ko jàppalewul ndax da nga dégg hakaza kon mbir mi nekk benn chaîne boo xam ne ñépp a ko bokk kii génn na jàngi na ñëwaat mu ngi jàngale kon kuy jàngale am nga jot liggéey am nga jot def commerce kooku mënta ne bu dee loolu moo am jàngale bi dootul am bu dee léegi ana jàngale kam ñu daa dem Dubai ana mu ko daa dem port parce que conteneur yi génnul ana mu day assister conteneur bi ana mu daa nekk ca magasin ba mbaa dars ba dina wéy dars ba du wéy waaw moom nag loolu defu ci dara voyagé wul liggéeyul deful dara dal di assister moom mu ne dars bi rek lay assister ñu ne ko dépense nu muy def imma mu bàyyi dars bi wala mu wax ay conneries amul problème fokk rek loolu am ñu nettali benn imam moom daa am problème ñëw julli jàkka ne war a wax allahu akbar ne junni parce que ñu ngi koy feyeeku boru junni loolu moo nekk ci xel bi moom ñëw na di dem jàkka ki koy feyeeku mu ngi nii danga may fay sama xaalis moom loolu nekk ci biir xol bi ba mu ne war a wax allahu akbar ne junni mais c'est ça parce que ku islam bi ñépp la yow fii nga manee mais yow fi nga manee foofu ngay jàpp man naa noddu mais noddal man naa jàngale jàngaleel man naa bale baleel waaye du ma noddu du ma jàngale du ma bale kon lambal sa poos kii noddu kii jàngale kii bale mais yow yaa ngi ci biir bés penc yaa ngi ca noddukat bi lu yiw bu mu am ñu transmettre la ko imam bi yiw bu ñu am ñu transmettre la ko balekat bi yiw bu mu am ñu transmettre la ko ndaxte la mu doon def da nga koo jàppale pour liggéeyam yéwén mais yow nag defoo ci dara mais bu yàggee da nga bëgg a jàng te doo jàng de parce que jàppandal ci moment yi yépp nekkul lu yomb de bu ñu jàpp ne benn anam bu yomb la rek samedi am na tafsir naa jóg dem defi tafsir kii def tafsir bu dee man yaati makaanahu man laa budda an nufakkir fi hada man yaati makaanahu ndax kooku dina am jot ba mu amoon ndax dina am dogu ba mu dogu woon ndax dina am taxawaay ba nga xam ne taxawu woon na ko ndax facilitation bi mu amoon ba mun koo def ndax kooku dina ko am te bu ko xaaree ci nit ñi jàkka ji day tëj kon côté boobu it il faut ñu yëg ne responsabilité la de ku nekk yëg responsabilité boobu bokk ci nga bokk ci yiw bi bés penc nga bokk ci texe bi ñi doon laxas nañu ñi fay des nañ fa ñii ñëw nañu ñii dugg ci leneen dugg nañ ci leneen ñi des ci cadre bi ba léegi ñu ngi des ci cadre bi parce que nekkul ñi laxas ñëpp a ñëw nekk ci cadre boobu abadan am na ñoo xam ne dugg nañ ci yeneen secteur seen yoon nekkatul ci jàngale seen yoon nekkatul ci daawa ñoom ñu ngi ci beneen secteur am na ñoo xam ne fa ñu jànge woon fa lañ des ñoom programmé wuñ pour dellu si am ñoo xam ne dellu si na ñu ngi kot-kotal ci li ñu man ñaata jàkka la
buñ doon def nisba bi kam minal masajid boo xam ne boo fa demee am dars donc nag il faut ñu bàyyi xel ci loolu lan moo tax amul parce que woomul nit ki nag loo sellal boo lekkul da ngay wuti fi ngay lekk de boo soluwul da ngay wuti fi ngay solu de kooku moom loo sellal yooyu mo ay nécessité la yoo xam ne manta ñàkk fokk doomu adama bi de ko war a am te ñooñu bu ñu loon defoon ci ay conditions ni kon problème yi ñuy jooytu yépp léegi ñu jeex mais koo xam ne yow kenn ñëwu la kenn du la xool rek gis ne vraiment yow li taxoon nga jóg ak li ngay liggéey jeexantal tel na ci yow kenn du ko gis du ci sa colin du ci sa lekkin du ci sa waruwaay du ci sa dëkkuwaay yow kenn ñëwu la kenn kon nu muy xemem loo keneen mu laxas ni yow parce que loolu la gaay di wax de xanaa ci at yu mujj yi rek loolu la gaay di wax ku jàngal sa doom arab dañ koo sacrifier ku jàngal sa doom diine dañ koo sacrifier école normale a ngi nii boo ñëwee diine laa jàng ñu ne amuñ soxla ci ku jàng diine xanaa léegi la jamono di dem di changer borom bi subhanahu wa taala di wone waat rek borom bi nag toujours daa iman hakata mais bu njëkk ku ñeme dëgg mooy jël doomam ne ko diine lay jàngi doom boobu bu xàmmee ku ñeme dëgg mooy wax ne man bu ma demee charia lay jàng waaw mais ñépp boo doon wax ne ñu ne man lettre moderne lay jàng parce que bu ma demee école normale duñ ma jël gis nga kon situation boobu dañuy bokk nañ ko gëm ko dund ko dañ doon dem ba mu yàgg am problème fii lettre moderne ñu ne léegi ubbi nañ waa charia mun nañ dugg fu ñu dugg rek ñoom ñooy jël premier ñu tëjaat bunt bi ñu ne soxlaatuñu leen ba léegi yàlla won na seen loxo ñu créer ay école franco arabe islamique fan force ñu jël waa charia fan force bëgg nañ ko la bëgguñ ko kooku allahu alam mais loolu yëpp ci xereñu borom bi subhanahu wa taala la ak jàppaleem kon loolu nañ ci dal di